ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى bismillahi yàlla yi nit ñeeg jinne yi Cheikh Moustapha Hafsa yéem na malaaka yi yonent bee doon turandoom ñaari yoon ndax taw ko tedd ki boroom kun fayakun Sëriñ Moodu Moustapha laa ci jublu ndaayaan na ko woolu malaaka yóbbu ko téereb yàlla bee ko gunge mu fekki ko siggal na maamam Cheikh Ibrahima Fati siggal doomi Njaga Aïcha maam Fati yaay maam Cerno Birahim demam gi sedd na feeñ na ci temps bi Sëriñ Moustapha Saliou gis na temps bi fukki fan ak benn maanaam fukki guddi ak benn ci weeru koor wi guddik àllarba la ko mawti teewe waajloo ko mu wax Moodu Sàmb dénk ko ab dénk mu soog koo sànk dana ko Sëriñ Moustapha Saliou na ma taxawu ndax dafa di saalihu maanaam dafa sell daal maanaam dafay ku absolu daal na ma jàngal kaamil bi moom dong bala yor te def na ko moom dong njàngum kaamil dañu ko daan jàngi xool waaye xoolul da koo tari ndax mokkal da nga koy siyaare xaritam di mbokkam sëriñ Daaru Manaan maam Cerno day rakkam doomu joor di ko siyaare sëriñ Xaadim docteur di ko siyaare xalifa bi Cheikh Bachir mooy xalifa maam Cerno Birahim Cheikh Mahamadul Bachir Anta ginnaaw bu ma siyaare sëriñ Muntaqa mi nu yilif ñun ñëpp te borom tuqaa sëriñ Koso ak rakkam sëriñ Koso muy taawu sëriñ Koso xariñaan muy taawu sëriñ Moustapha sëriñ Koso ak rakam ñoom ñëpp waa kër soxna Moomi Saliou ñëpp mooy poème bi njëkk ñëpp dañ ci dul xaj waaye bii dama bëgg mu jàll wasalaam ala man ittaba'a al-huda ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى